waaw voilà kay. waaw ci ñëw waaw alhamdulilah macha allah mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah tey ñoo ngi ci fii Beyti Beyti Balla Dia voilà tey nag ñoo ngi Beyti Balla Dia ci waxtu yi ban heure war a jot sax minuit moins ah voilà dañu ñëw fii mission pour mën a dindi tuur yi nekk fii incha allah waaw soxna Ami moo koy dindi xale yi nag ñu ngi nelaw ci oto bi quoi moo tax wàcce wuñ leen parce que dañ def ligne bu xaw a gudd loolu la incha allah parce que dañ jógee yëmbal soog a ñëw fii xale yi nelaw ci yoon ñu bañ leen déranger comme tuur bi taxu ko kii loolu waaw loolu la incha allah. minuit 17 ah kon tuur bi góor gi lañ ko defaloon mais bi mu demee ba léegi kenn yoru ko ah tey macha allah waaw lii de moom xamb la xamb nag moom jinne moo koy doxal parce que bu doon ay bagages yi kese ni kon du am benn réaction mais soo gisee muy jàppaateeg affaire yu mel noonu boo demee suratu Yaasin bi yàlla di wax naan wa taxuzu min dunillahi alihatan laa lahum yansurun nee na da ngeen di jël ay mbir di ko jaarale sama diggante ak yéen yaakaar ci loolu ndimbal mu ni loolu noonu laa yastati'una nasrahum wa hum lahum jundun muhdarun day laxasaay bu dëgër te day xeex moo tax bu ñu ko abandonné nii ci kër gi mën na jékki-jékki rek téye sët voilà loolu moo tax ñu war ko dindi voilà nii nga def nii loolu la incha allah ci yàlla dafa wax ni inna haa'ulaa'i muttabaruun maa hum fi baati maa kaanu ya'maluun nee na lu ñàkk solo la am na solo nag ci kaw boo xamulee dafa mel ni ngay liggéey ci courant ci comprendre loo da lay indi problème loolu la incha allah mbir mi xam la laaj waaw kii nag moom mooy yaayu daara ji xale yi moom moo leen jiite quoi jigéen ñëpp moom moo nekk seen kanam ak moom mooy yaayu daara ji mooy suma soxna bu ndaw mais yàgg na ci liggéey bi nag xa doom yëpp ci leen judd ñu ngi ci daara ñu ngi ci oto bi am na ci juróomi doom moom xam na liggéey bi voilà loolu moo tax ñaare moom mooy faral di def liggéey bi li ëpp quoi ak xale yi dañoo nelaw xam nga su ma leen yeeyee fii dañuy indi jafe-jafe parce que liñ bay xaw a gudd parce que dañ jógee dëkk ba dem yëmbal am liggéey bu ñu fa doon def chaque fois jóge nag jëm si fii mais ñoo xam nga nelaw yi dafa xaw a yàgg loolu la incha allah waaw dama ko romboon dem naa ba ci station kii bi laa dem kaa loxo ci station bi waaw foofu seetlu ma woon tali bi nga doon wax ni à droite loolu la incha allah parce que zone bi ma dinaa ñëw Tivaouane mais côté bi moom mosuma fi yegg si waaw Beyti ah Beyti Balla Dia ok waaw loolu incha allah waaw am nga saako ah waaw am picc baa ngi wala nga teel ma dindi ko picc bi waaw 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 xam boobu doomu nag moo ci daawul jeex ah boobu doomu moo bii nii ah moom moo ci daawul jeex day ci des yëpp day wow koŋ day wow koŋ waaw loolu la incha allah tur bi ñaataat la war a def xam nga ko xam nga ko ñaataat la fi am 76 ah xam ne yàgg ah 76 ak léegi yàgg na ah boobu lañ sant fii dafa nekkoon fële daf ko toxal dañoo toxu kër gi waaw dañu toxu ci kër gi ba keroog booba ñu ngi ci penc mi waaw foofu la nekkoon ci biir googu waaw waaw bu nekkoon fa nag gannaaw gi góor liñ tox soo fii waaw góor nga mor ja andi ko fii waaw loolu la incha allah waaw 75 77 waaw 33 laa ko fekk yàgg sax li kuur la waaw xale yi xam coupe de monde bi lay wax sëy na bi des ëkk baa fi des coupe de monde bi lay wax sax guddi de la woon suuf si moo ko lekk suuf see ko lekk dafa yàgg coupe du monde bu njëkk bi la woon waaw
2012. 2012. ah non. dégg nga non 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 Kër 86. déedéet non nu ñu ko waxee encore. ah. du 15 de. yow fii nii ëpp na ñaar fukki at. ok bu dee ay 60 ëpp na ay. ñaar fukki at ndax man am naa fi ëpp ñaar fukki at te fi laa ko fekk. boobu daal 98. yéen élection naar yi yéen a ngi fi. 89.